Sembat, seen matériel bâtiment. Job Optique, le choix des lunettes pures. Teylu leen waa Sénégal teylu leen ñun bëgguñu ngeen gaañoo. ndeysaan xale yi mbiraaga yi teelu leen waa Sénégal teelu leen waaw borom yaddu xeex ak borom fetal yenn dëgër bopp yi jaay sa bakkan la ndeysaan yenn saay mu xiin ba nga foog ni day taw mu jékki-jékki naaj am na lu tax ci Souleymane Faye ak a mën a way ak mën a way est-ce que xam nga ne ni wayam bi bitim réew sax ñu ngi lay toog moo Souleymane sa xarit la dañ koo bëgg yàlla na ko yàlla defal jàmm amin guddal fanam yokk ko wér Seck Seck sa garam bu rafet na yow man damaa sañse rek noo def sant yàlla bu wér yaa ngi ci jàpp ak sedd bi ñëw na nag Seck fi mu toll bi sedd kay xamee naa ko ci yow sa mbala maa sangu lu leen laay def da ngay tari waa ji day sangu est-ce que xam nga xeex sama xeex fay bor ak sangu seddaay boo koy waaj doo ko def mukk ci àdduna damay dugg dus bi 1 2 3 daw génn sama seddaay bi ñëw na léeg-léeg seddaay nag li ma ci gën a neex mooy bëccëg douche yi day tooy mais guddi douche yi day wow koŋ loo ca ba yéen pare saa gis daje élève bu weex tàll ci fajar gi dañuy weex waaw mais nag léeg-léeg gud leen wut Seck est-ce que xam nga ni karité lu ko waay jëndee jar na ko karité mooy suñu cosaan yéen ñi amul diw dee leen diwloo karité seerut seddaay bi baaxul xool sa yi lay toj yi sa yi lay toj yéen saa nga dajeeg nit wax lu sab xorom bëgg a reetaan naa sa gémmiñ sa tuñ waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaw fii ñu leen daan nuyoo fii ci Dakar exclusif mi ngi noonu waa tur bi dafa jafe Dakar exclusif tur bi daa xaw a jafe Omar a ko changé Omar da waroo ko rey nañ xarma bala ma ko wax nag Dakar exclusif boo koy wax da nga dangay signé il faut mu wuti élève bu ma ko jàngal am na Dakar ay élève exclusif abonné leen fii ngeen benn la di nuyu waa bitim réew di leen nuyu bu baax kilifa diine yi kilifa aada yi ñi tëdd ci hôpital yi ñi caabi féete ginnaaw ñi feebar ñëpp yàlla na leen yàlla yëkkati yàlla amin Seck waaw dafa am mooy solo dawlu yàlla xar leen ajana ndax ñoom ci ñun lan bokkoon médecin yi nag nañuy respecté maladie waaw ndax médecin bu la malade jiitoo ci hôpital ba y a des problèmes Sénégal lépp dimbal na dee leen dimbalante nit ki boo yoree dara dimbali ci sa morom dimbali ko yow la yàlla dénk xam-xam bi kay yorul xaalis dimbali ko sàmm nañuy dimbalante daa baax dafa baax ci doomu aadama dina Seck ba ci biir kër yi waaw sax dimbalante amatu fa léegi da ngay gis mag du dimbali rakkam ci waxtaan du ko dimbali ci koom-koom naan non booy bi bëggul dara dee leen dimbalante yéen ñi tane seen rakk yi dimbalante leen raxasi ndox la woon waaye loxo yaa ca bari rek nit boo bokkee moom nday ak baay wala nga nekk sa doomu di jaay wala nga doon lu mu mënti doon dee ko dimbali ba la yàlla joxe wërsëg waaye nekk Europe mu nekk fii doy woo ko dara lul ay yónneen waaw dama jël li ma nangam demal defal ma lii bëgg a takk kër am jabar célibataire gu bari gi yëpp ñàkk dimbalee ko waral billaahi te àdduna Seck ku nu dimbali doo nga fi ne barki Seydina Mohamed yéen saa nga dégg nit naan soxlawu ma dimbalu kenn quoi man li ma am dama koo ñefe quoi déedéet te dañ koo dimbali nit a ko dimbali bala bu sa bopp doon métti sax da nga yónnee ci pharmacie bi ñu dimbali la bala nga ko doon xam nga xëy di néew wala nga xëy di prisonnier billaay loo am dañ la koo indil billaahi bàyyi leen wax boobu waxu naagu la baaxul ay man fi ma toll nii maa ko ñefe dëgg la waaye nag nit day soxla ndimbal nit ay garabam te nit dina lor nit ay posonam waaw waaye nit ay garabam nit soxla rek lañ koy doyee sàmm wallaay loolu lan fi wàcce billaay loolu lan fi wàcce di ma lay dimbali nga may dimbali keneen di la dimbali nga koy dimbali te nit ñi dañoo tàmm ni di waxuma soxlaam te Seck àdduna ay dimbalante la te sàmm bala ñu laa dimbali rek nga feebar wala nga faat ñu jënd nag ñëw ca géew ba ñu rib la nag ñu naan diwa jël nag wi rib nangam ak nangam rib boobu man Samba dinaa ma sa deedeelu li ma soxla nii dinaa ma sa dugal rabbi bi xaribun siyan tesmao Samb kii tàgge niñ ci internet bi kooku soof na barki séeri daa xam ne Sénégal aka ñëw gaaw ci tàgge kooku daa bon balaa ñuy gëwal mais ñu dugal mikki du am jooy ñaari rangoo ñu def nii buñ ko dugalee ku nekk esthétique ko billaahi crise cardiaque fii barki man maa war def affaire boobu sax pour kii ñëw pour jaxal yi ñëw non bul deedeelu sax Samb yow tamit mën nga faa jaaree Seck maire Diaw nee na
ku judd ci dër loo am mat laa nga koy jëndee baab mbaaj loo njëkk am sama yaay ko wax moo ko wax nee na yàkkamti ku mu taxawarub si ñeel loo am jëndee koy lay taay yaram moo neexul yal na yàlla fëgg yal na ko yàlla mboolem yaay ko feebar billaay ñu ngi ñaanal yaay yëpp ñu ngi ñaanal wax na dëgg de wax na dëgg wax na dëgg de wax na dëgg ku judd ci dër waaw loo njëkk a am mat laa lay jar baab mbaaj bu diis yàkkamti baaxul ay ku yàkkamti taxawar su ñeel sawtaat loo am jënde koy lay taay ndax da ngay bënn da ngay bënn de si ñeel ay dëgg ay waay dimbalante leen te ba pare maire bi nee na naaru góor du rawandoog mbayaar déedéet surtout sama yaay wax loolu ba léegi maire jaw demit kooku bibliothèque la waaw nit nag boo bëggee dimbal tamit nekkal ci yoon ndax borom biir buy daw soo koy gunge tànk dawul bul daw doxal rek doxal topp ci ginnaawam rek te lu jekku kenn du ko tànk dawul bul daw dama tax ma biir buy daw bëggul daw sam fan yee passé bul daw yi fii sama biir di daw bul nettali say bët dugg na bul nettali yow ajal rek bul dugg sam mo yàlla wala maa dugg jus mel ni kuy xotti si barke sëñ bi ir wi da baaxul du mbokk ñu waaj festivalu kii bi nag festival Guédiawaye bi waaw le 24 décembre bii ak le 25 waajal leen ko xale yëpp mën na noo baal si foofu waa Mbacké jëm le 28 préparé leen ko waa Jandeer le 24 25 préparé leen ko artistes yu mag yaa nga fa ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen affaire Seck ak Samb waaw dana ñëw nag kër Seck ak Samba ngay bëgg a taxaw ay waay loolu dana garaaw loolu ko tardé ay waay Seck Sénégal yàlla na ko yàlla defal jàmm Seck nañuy dimbalante dafa billaay nañuy dimbalante gis nga da ngay gis ci kër am ku fa ne maanaam yor kër ga te duñ ko nawloo waaw te mooy yor kër gi waaw mooy yor kër gi tamit yéen ñi nekk ci kër yi ñu yor leen rek la leen rek waaw yow mënoo nekk ci kër diw di joxe dépasse boo xëyee doo ko nuyu te yow bool ba duus ba waaw ba pare def ko sa noonu waaw loolu baaxul boo nekk ak sa grand muy joxe da nga koy dimbali boo nekk ak sa nijaay muy joxe boo xëyee nee ko nijaay waaw xam ne Père Massamba laa dégg mu ni xale bu amee fukki at ak ñaar war naa commencé fay courant moo ko wax professeur Massamba ma ne ko loolooy lan xale fukki at ak kii amul xaalis mu ne ma teg maa déglu ñu déglu ko ma ne ko lu tax mun ma xale bu amee fukki at ak ñaar bu duggee ci néeg bi fekk lampe bi tàkk bu ko fayee ma ngay fay courant wàññi na facture ba wàññi na ko yéen ñi boros tijji rëb ne bàyyi noonu ba leen ko yéen élèves yi fayoo leen courant fayoo leen ndox soof ngeen baal ma waaw réglé leen dee leen fay courant ndox jàppal leen borom kër gi ci kër gi waaw waaye Samb dëkk bi nag kii tàgge nit ñi kooku régleel kii tàgge nit ñi danañ ko mës a tàgge régleel moom tàgge nag sama xarit yu bari moom Seck est-ce que xam nga ni moom danañ ko tàgge te moom bis buñ koy tàgge du doon ni muy tàgge waate de moom original tàgge lañ koy tàgge bis dana ñëw naa ñëw leen ka doon tàgge nit ñi faatu na kooku waaw mais nag mën naa faatu ban suuli gi te doo xam kan la xam nga ki koy def kenn xamul waaw loolu man est-ce que nekkul kii moom moo koy def sax ki moom affaire bi ki moom kii bi masa moom day jékki-jékki rek dugal kenn dégg naa fan yële sunu tonton Cheikh Lo la dugaloon ndeysaan Cheikh Lo dafiy yàgg te wér ak fi yàgg de bi maam gàcce Fall la ca njëre billaay wallaay dafiy yàgg en tout cas ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Seck ak Samb ñun li ñoom mooy li jëm askan wi rek ñu ñor leneen ñoruñu nañuy dimbalante mag na dimbali rak topp mag célibataire yi yàlla na leen yàlla yërëm ci sedd bi amiin te xaare leen fi mu ne ku dee sax leen tane célibataire musiba la baaxut Samb célibataire baaxul célibataire mbootu dus saxu gën Seck célibataire mbootu dus baax man Seck man tey sa gëmm gi jaaxal na ma ngay gëmm rek waaw tey sama xol neexul moo tax ay feem yu bees la télé bu bees bee tax nu mu tuddati Dakar exclusif déet Seck yaa ngi déconné de exclusif dañ koy waxee ci français ci wolof exclusif mooy lu ne bëm explosé exclusif maanaam kon Dakar exclusif waaw mais nag Seck mamita ñu ngi koy nuyu moom mënuñu ko man nuyootuma kenn nuyu ko rek nuyootuma tant que yónni wuñ gën a ndaw gi nuyootuma borom kër gu bula gi waaw borom garam bu noir bi taxi tàllal loxo ba naan waaw mais nag Seck doon am suñu ñaari xarit yu ñuy topp Marie moom mi yor bus yi bus maanaam ku fi am bus waaw ku fi jël ku programme bus bu génn ci Géejawaay moo la ko jox ndeysaan kooku mi ngi tudd Marie doomu yaayu koddu
ndeysaan doomu yaayu ki nga xamante ni mooy Yacine ca Amérique waaw Ardo ñu ngi koy nuyu Omar Bey ñu ngi koy nuyu ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp buuba sama xarit ba Massiré Kébé ñu ngi leen Moussa Faye ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu Paate kii Paate Faye Paate sama xarit ndeysaan moom daf ñuy topp émission bi ndeysaan yàlla na leen yàlla sàmm grand ji Kaaco taximan nee na boo mu nuyootul Kaaco ñun rek lay topp Kaaco xam nga Kaaco moom am na lan mooy problème am moom daan naqari deret deret ji noonu la neexee sama xarit la moom nag fu mu la fekk da lay yóbbaale ak a baax buy romb bu lay romb ni Kaaco da lay yóbbaale ndeysaan kon Kaaco yàlla na fi jàmm yàgg Kaaco amal jàmm di nuyu tamit waa marché bu bees waa marché ñu ngi leen di nuyu di nuyu sa mbokk yi Seck waa Mbërlëp Caam fàtte nga leen woon de Coom sama dëkku maam la yàlla na leen yàlla defal jàmm fan yi nañ fa ñëw mën a sàmm waaw Mbërlëp dinañ fa ñëw Samb sama xarit ba nekk waaw neen nañ fa ñëw waaw kon nan dem ñëw na neen ñibbisi na jeena neen nañ fa ñëw mu am nu mu def ak ñun kooku daa moom ak Seydina Ali neen nañ fa ñëw ñu dem xaar leen nañ ñëw est-ce que duñu dem mardi nee na moo ñuy yónnee paas ñu fekk ko teewaat mu am nu mu def ak ñun waaye kooku nit la Moustapha Mboub la illa taaliba sëñ Babacar la waaw sëñ Babacar si sam banaa la Seck waroo ma fee ba tey de baax na ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen bëggee di nuyu Omaro mu sëñ Saliou ñu ngi lay bëggee technicien bu mag bi le grand technicien Dakar exclusif